voilà tey nag ñoo ngi fi tey fi nga xam ne mooy Douta Seck te ku wax Douta Seck nag wax maison de la culture ñi ñëw nag fekk fii ki nga xam ne mooy ci jekk si liggéey le docteur de la nation ñu fas yéene am ay laaj yoo xam mu day jëm si wàllum aar bi ji jekk si nuyu naa la. waaw fay naa la soxna si mbaa yaa ngi am jàmm. waaw maa ngi sant bu baax. jaajëf jaajëf. ji jekk si tey nag suñu laajut tey bi parce que ñun dañ ko laaj mais tey ñu ba tey dañ ko laaj mooy tey dañoo gis tey si série sénégalaise yi tey faral lu di gis tey liggéeyam ñi nga xam ne dañuy muuru ibaadu xanaa kay des fois dañuy jël jigéen boo xam ne muuru wu ñaa koy solo muuru ibaadu mais la plupart ay jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ay jigéen yoo xam ne macha allah lay am taar ñu am taar mais jigéen bu muuru ibaadu far nañu ko di gis tey suñuy série soxna si kon yow temps bi nga ma doxloo yëpp yow loolu question boobu nga ma bëgg a posé quoi jigéen ñi nga xamante ne dañuy muuru ak jigéen yi dul muuru. question bi la posé man laaj ma ko de ñoo ma koy laaj moo tax moo ma posé la. non mais loolu moo dul question lan mooy mais c'est pas possible mais lan la ñu dee jigéen buy muuru pourquoi nga war a jël jigéen buy muuru du ko dugal ci série mais mu leen bàyyi loolu. mais jigéen bi muuru xanaa nekkul nit ko comme ni ñëpp. est-ce que man maa la wax du nit la mais ñun li ñuy joué ak loolu dafa bokkul xoolal bu leen ñu indil benn problème kuy muuru na toog fi mu war a muuroo ñi muuruwul lañ soxlawul ñu muuru ñu. waaw mais tey am na ay séries yoo xam day laaj wàllu muuru. waaw léegi loolu xam nga dan ngay def da ngay dem ci réalisateurs yi wala producteurs yi wala scénaristes yi nga wax leen loolu man acteur la artiste comédien tout court simple. mais yow métti nga de yow ma la posé question doo war a mais li ma la tontu nii laa foofu laa mën a yem ak yow. non coupé fan ban coupé ban di nga ma doxloo ay kilomètres may ñëw nga naan may coupé. wala wax lan laay wax ba xanaa balaa may wax nga laaj ma lan laay wax. loolu laa amoon laaj lu ma laaj. non man loolu mënu ma ko tontu. sincèrement mënu ma ko tontu. coupé.